amal levée de fonds ñeel tabaxum immeuble bu mag fii ci Ndakaar immeuble boobu nag mbokk yi niñ leen ko waxe woon waqf lay doon ñu fas yéene ko tabax nag di ko loué lépp lu ci bàyyi ko ñu fas yéene ko jëmale ci luy suqali daara ak ndongo daara fii ci Sénégal ginnaaw ba ñu jëndee terrain bu am solo nag fii ci VDN bi dañoo fas yéene tàmbali nag li nga xam ni moom moo di tabax bi tàmbalee ko ci tegu xeer wi nga xam ni incha allah bis buñ ko jàppee dañu leen ko digtal liggéey yooyu ñu bëgg a tàmbali fan yi nag te fas yéene ko wéyal mi ngi toll ci juróomi téeméeri millions te mooy 500 millions di ci tàllalal loxo nag jullit ñëpp ak soppey alxuraan yëpp mbokk nag ngir ànd ak association ànd liggéeyal daara ngir amal projet bu am solo bii mën ngaa jaarale sa barkeelu ci paiement Wave da ngay bind rek ànd liggéeyal daara wala nga def transfert Wave ci 78 617 54 92 wala Orange Money ci dièse 144 dièse 5 étoile 41 19 89 étoile bind li nga bëgg a barkeeloo tëje ko dièse wala boog nga def versement ci compte banque islamique bi te moo di 17 26 74 ku ci bëgg yeneen ni leeral mbokk yi mën ngaa woote ci 77 528 13 13 ànd ak projet bi ba mu taxaw nag mbokk yi mooy gunge daara ak ndongo daara ak itam diisal sa balance su yiw ñeel ëllëg kon nag mbokk yi buntu yiw yaa ngoog ki ñu ko ubbil mooy association ànd liggéeyal daara. bismillahi rahmani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala amma baad assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ngi nuyu bokk yépp di wax alhamdulillahi rabbil alamin sant suñu boroom minu fekkeloo weeru koor di ko ñaan mu tawfiixal nu ba nu mën a taxawe biir weer wi lim nu ci digal ci ay jaamu yàlla muy di woor bëccëg yi waaye guddi yi itam ñuy taxaw di ko dundal ci ay nawaafil di ko dundal ci alquranul karim ndax weer wi koor ak alquran ñoo ko séq bëccëg bi koor gi moo ko jagoo guddi gi alquran moo ko jagoo kon nag ñaar yépp lañ war di taxawe suñu borom bi muy xamle weer wi di xamle wàccuwaayam ak li ko wuutale ak yeneen weer yi mooy ne ci la alquran wàcc shahru ramadan alladi unzila fihi alquran ñuy tàmbali kon majalis muy jotaay yi ñuy amal ci weer wi ci gannaaw bu ñu jullee naafila ren jotaay yi ñu ngi koy jëme ci wàllu jikko yi nga xam ne yu lislaam gërëm la ak jikko yi nga xam ne yu lislaam gërëmul la muy jikko ju rafet ju nekk am na ca wet ga jikko ju ñaaw su ko defee nag jullit bi war a góorgóorlu melow jikko ju rafet te mooy tandiku jikko ju ñaaw ja nga xam ne moo nekk ci jàkkaarloog moom jotaayu tey bi kon dañ koy jëme ci fàttali rek am solo jikko ak wàccuwaayam ci lislaam suñu boroom tabaraka wa taala daf ko misaal ci garab ku ne xam ne la koy téye ci suuf mooy reen yi waaye liñ koy xamee ci bitti bët mën caa tege mooy bànqaas yi ak xob yi waaye la ci ëpp njariñ lu ñuy jariñoo nag mooy meññet ma lislaam itam noonu la mel ci jullit bi lislaam ji li ko téye mooy pas-pas bi moo tolloog reen yi gis nga ni reeni garab nekkee loo xam ne dee su ko gis noonu la pas-pasu nit ki itam nekkee loo xam ne dee su ko gis ndax ci xol bi la nekk waaye li koy wane nag mooy jëf yi ci bitti ni nga xamee ne garab it
li lay xamal ne fii lii lañ fi ji mooy su saxee nga gis xob yi bu ne doomu mango lañ ji fii mu sax nga gis xobi mango te xam nga ni muy mel nga daal xam ne kon kat li ñu fi ji kon noonu la ndax xob yi kat xobi mango la car yi cari mango la naka noonu julit bi itam bu ne gëm na yàlla gëm na lislaam moom itam ci jëf yi nga koy xamee boo gisee muy jëf-jëfi ku gëm yàlla di wattandiku jëf yi nga xam ne ku gëmul yàlla moo koy jëf nga xam ne kon kat kii lislaam bi mu wane ne moom la gëm kat am na màndarga yu koy tegtale waaye nag njariñ la dëgg nag ak lay wéral lislaamam boobee mooy ay jikkoom jikko dafa mel ne yépp moom la ñuy liggéeyal pas-pas bu wér résultat ba ca jikko ja lay feeñ jaamu yàlla gu wér itam résultat ba ca jikko ja lay feeñ ni nga xamee ne garab gi bu reen yi sampee fu am ndox mu feeñ ca car ya ak xob ya waaye nag feeñ ca meññat ma moo tax buñ koy tagg meññat ma rek la ñuy tagg garab yu bari nit ñi danañ jariñoo seen meññat sax te mësuñoo gis garab ga loolu mi ngi mel ne tey ni ñuy jariñoo ci jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jikkoy saxaaba yi ak jikkoy ñu baax ñi topp ci ñoom ñépp te gis ñu seeni jëmm waaye seeni jikko moom ba léegi mi ngi fi moom la borom bi naan tuuti ukulaha kulla xiinin bi isni rabbiha garab gu baax meññatam jamono bu nekk nit ñi dañ koy mën a jariñoo di ko jariñoo fa sori sax foo xam ne mën naa sore fa garab ga nekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na lu bari ci jikko ni mu mel ci diine ji nee na ma min cheyin asqala fi misaani almumin yowma alqiyamati min xuluqin xasan nee na ëllëg jaam bi buñ koy peeseel ay jëfam yowma alqiyam amul dara lu cay gën a diis jikko ju rafet jikko ju rafet bu ca amee dara du ko ci gën a diis day diis lool te xam ngeen ne foofa soxla nañ fa balance yiw bu diis ndax fa man saqulat mawasinuhu fa ulaika humul muflihun koo xam ne balance yiwam diis na ñooñee ñooy ñi nga xam ne ñooy texe yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba tey xam la ne jikko ju rafet dana yëkkati jaam bi ci ay daraja yoo xam ne yu kawe la mu ne innal mu'mina la yudriku bi xusnil xuluq darajata saa'imil qaa'im nee na ki gëm yàlla ci jikkoom ju rafet dana ko eggale ci daraja ñi nga xam ne dañuy woor kooru farata waaye di woor koori naafila yi di taxaw guddi yi di julli donte moom xëy na defewu ko na ko ñooñee defe waaye jikkoom ju rafet dana tax mu egg ci seen daraja jooju ñu yegg ñoom yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellu wax ne inna xiyaarakum ahsanukum axlaaqa ñi gën a nekk ay tànneef ci yéen mooy ñi gën a rafet ay jikko ci yéen waxaat ne akmalul muminina imaanan ahsanuhum xuluqa nee na ñi gëm yàlla ñi ci gën a mat ak ngëm xam ne seen ngëm dafa mat sëkk nee na mooy ñi ci gën a rafet jikko kon daal jikko ju rafet moom mooy li nga xam ne moom la sa moroomi doomu aadama di jariñoo ci sa diine sa pas-pas loolu moom yow rekk la sa mbirum boppa say jaamu yàlla sa mbirum boppa nit ñi li ñu am ci yow mooy sa jikko ju rafet ji ngay jëflanteeg ñoom doo leen wax lu dul dëgg doo leen tooñ doo leen wor doo leen yàqal lu ñu la wóoloo nga sàmm loola yooyu la nit ñi di jariñoo ci sa diine loola itam mooy li nga xam ne moo lay jariñ fa sa borom tabaraka wa taala
ndaxte kat nit ki lu mu jaamu yàlla waaye ay jikkoom ñaaw ba muy tooñ nit ñi ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee bu ëllëgee bu nit ñi jëlee seeni àq ci moom duutu dese dara ci lam amoon ci ay jaamu yàlla. jikko nag ñépp a ko am li ñuy wax nag mooy ju rafet ji wala ju ñaaw ji aw melokaan lay doon wu nekk ci nit woo xam ne lu muy def ak lu muy wax foofa lay jóge ci jikko ja na mu mel noonu lay waxe noonu lay jëfe melokaan la woo xam ne nag nit ki mën na cee góorgóorlu ba mu rafet bokk na ca la cay dimbali itam nag ab yar nit ñi fañ ko yare ak ñamuy jaxasool di dund ak ñoom ñooña mën naa tax mu am jikko ju rafet ndax day wàlle ku jaxasoog boroomi jikko yu ñaaw bu yàggee sa jikko dafay ñaaw boo dee jaxasoog boroom jikko yu rafet itam bu yàggee say jikko rafet moo tax kon nit ki ñuy bëgg muy tànn ak di seet ñi nga xam ne ñoom lay jaxasool ak barab yi nga xam ne fa lay nekk nit ña fa ne ba mën a am jikko yoo xam ne jikko yu rafet la moo tax kon ab yar te ab yar buñ ko waxee moom njàng ñoo ànd nit ki dañ koy jàngal yar ko ndax bu ñu ko yaree te jàngaluñ ko day mel ne ku ñuy wommat la rek fu ñu bàyyee mu taxaw waaye bu ñu ko jàngalee te yaruñu ko itam day mel ne koo xam ne am nay bët waaye amuti tànk kon ay tànk mooy ab yar ay bët mooy xam-xam nit ki nag balaa mën a dem fenn day ami bët ami tànk ñaar yooyu loo ci manqué la rek doo dem wala boog doo dem fa nga war a dem kon nag incha allah jotaay yi ñëw incha allah jotaay bu ci nekk rek danañ jël jenn jikko yooyu nga xam ne moom la lislaam gërëm tudd itam jikko ja safaanoog moom su ko defee ñu mën a góorgóorlu ci jikko ju rafet ja mën a moytandiku jikko ju ñaaw ja ñu ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq ci biir weer wi may nu wér may nu tal may nu jàmm sawarloonu ci jaamu yàlla te bu ñu ko defee mu nangu ko wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain amal levée de fonds ñeel tabaxum immeuble bu mag fii ci Ndakaar immeuble boobu nag mbokk yi ni ñu leen ko waxee woon wax fu lay doon ñu fas yéene ko tabax nag di ko loué lépp lu ci bàyyi ko ñu fas yéene ko jëmale ci luy suqali daara ak ndongo daara fii ci Sénégal ginnaaw ba ñu jëndee terrain bu am solo nag fii ci VDN bi dañoo fas yéene tàmbali nag li nga xam ni moom moo di tabax bi tàmbalee ko ci tegu xeer wi nga xam ni incha allah bis buñ ko jàppee dañu leen ko digtal liggéey yooyu ñu bëgg a tàmbali fan yi nag te fas yéene ko wéyal mi ngi toll ci juróomi téeméeri million te mooy 500 millions di ci tàllalal loxo nag jullit ñëpp ak soppey alxuraan yëpp mbokk nag ngir ànd ak association ànd liggéeyal daara ngir amal projet bu am solo bii mën ngaa jaarale sa barkeelu ci paiement Wave da ngay bind rek ànd liggéeyal daara wala nga def transfert Wave ci 78 617 54 92 wala Orange Money ci dièse 144 dièse 5 étoiles 41 19 89 étoiles bind li nga bëgg a barkeeloo tëje ko dièse wala boog nga def versement ci compte banque islamique bi te moo di 17 26 74 ku ci bëgg yeneen i leeral mbokk yi mën ngaa woote ci 77 528 13 13 ànd ak projet bii ba mu taxaw nag mbokk yi mooy gunge daara ak ndongo daara ak itam diisal sa balance su yiw ñeel ëllëg kon nag mbokk yi buntu yiw yaa ngoog ki ñu ko ubbil mooy association ànd liggéeyal daara